asalaamaaleykum mbokk yi bismillah ci seen i xibaar météo ñi ngi wéy di séntu ay taw ci yenn gox réew mi rawatina boori bëj Saalum waaye tamit ci diggu réew mi ci guddik tey gi waaye tamit ëllëg ci ajuma ji bu loolu weesoo nag tàngaay bu tar la ñuy wéy di nemmeeku ci daanaka goxu réew mi yëpp rawatina nag diggante bëj gànnaar ak penku bu njàllee ci leeral xibaar yooyu la mbokk yi suñu animation satellite mi ngi ñuy wan asamaan soo xam ne daanaka leer bu baax niir yi dana fi néew lool rawatina ci boori bëj gànnaar danañ am nag niir yu gën a takku ca boori bëj Saalum jàpp digg réew mi muy xoolee sax tey ci suñu nataalu tey guddi tey gi le ñi ngi séntu ay taw yu ànd ak dënnu ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Fatick ak Kaolack maanaam ci diggu réew mi taw yu néew nag la ñuy séntu ci diggante Kédougou Tambacounda jàpp boori Kaffrine ci guddi tey gi le taw yu néew yooyee nag dañ ko séntu ba léegi ca boori Mbour li des ci dëkk bi nag tekkaara lañ fay gën a nemmeeku dana am niir yu bari nag dinañ ko séntu ca boori Ndakaaru jàpp Thiès jëm ba boori Louga Linguère ak boori Diourbel boori bëj gànnaar foofee tamit niir yi danañ fa xaw a bëri ca Ndar jàpp Matam boori Bakel ak boori Linguère asamaan si nag fi muy gën a leeree mooy boori Podor foofee danañ fa seetlu asamaan su dal bu baax asamaan su leer ci guddi tey gi le température yi nag dana dal ca boori Kédougou température yi gën a néew danañ ko séntu ca di Kédougou muy ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak juróom jàpp juróom benn ci diggante Sédhiou Kolda waaye tamit ca Bakel jàpp Thiès ak boori Mbour ñaar fukki degré ak juróom ñaar ak juróom ñett muy température yi gën a kawe ci guddik àjjuma gile mooy gën a fës ci réew mi rawatina diggu dëkk bi Diourbel Fatick Kaolack jàpp Kaffrine waaye tamit ca Ndakaaru ak boori bëj gànnaar ca Ndar Podor Linguère ak boori Matam mbokk yi ëllëg bu ñu jàllee ci diggu bëccëg gi asamaan si dana ami niir ay niir yoo xam ne sax mën naa indi taw ci yenn gox yi rawatina ca boori bëj Saalum diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda foofee ñu ngi fay séntu ay taw yu ànd ak dënnu waaye tamit ca boori Fatick ak Kaolack ci diggu réew mi ay taw yu néew nag la ñuy séntu ëllëg ci diggu bëccëg gi ci diggante Kédougou jàpp boori Tambacounda jëm boori Bakel waaye tamit ca Kaffrine Diourbel jàpp Mbour jëm nag ba Ndakaaru Thiès Louga ak boori Linguère foofee yëpp niir yi dana fa bari lool rawatina diggu bëccëg gi jàpp guddi gi jëm ba boori Ndar ba ñu ngi fay séntu ay taw yu néew lay doon ci diggante Ndakaaru jëm ba boori Ndar waaye tamit ca Linguère Louga Diourbel jàpp boori Kaffrine asamaan si nag dana wéy di dal ca boori Podor jàpp Matam foofee asamaan su dal lañ fay nemmeeku ëllëg ci diggu bëccëg gi fanweer ak ñaar muy température bi gën a néew dinañ ko séntu ca Sédhiou waaye tamit ca boori Kédougou boori Ndakaaru ak boori Mbour muy température yi gën a néew ci diggu bëccëg gi fanweeri degré ak ñett ba ñeent ci diggante Fatick Kaolack Kaffrine jàpp boori Diourbel ak boori Thiès waaye tamit ca Ziguinchor fanweeri degré ak juróom ñaar ba juróom ñeent la ñuy séntu ca boori bëj gànnaar ak penku diggante Linguère mbokk yi Bakel waaye tamit Podor ak ñeent fukki degré ak ñaar muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Matam ci diggu bëccëgu ajuma ji mbokk yi li moo doon xibaar yi muy ñu mën cee jàpp ay taw yuy wéy ci diggante bëj Saalum bi waaye tamit diggu dëkk bi li ci rawatina nag boori Fatick ak Kaolack ay taw yu néew nag yoo xam ne ñu ngi koy séntu ba diggante Diourbel Mbour Thiès ak Ndakaaru ëllëg ci diggu bëccëg gi jàpp guddi gi tàngaay bi nag dana wéy di fi fës rawatina ci digg dëkk bi waaye tamit ca boori bëj gànnaar penku foofee nga xam ne ñeent fukki degré ak ñaar nañ ko séntu ca Matam li ma doon xibaar yi jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo jërë ngeen jëf mbokk yi